maaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen di nuyuwaat maa ngi leen di ziarat bu baax a baax di leen jégaluwaat bu baax a baax ci yéex a tàbbi si waat bi kon tey xam naa dañuy tàmbali liggéey bi rek incha allah comme niñ leen ko waxee woon li nga xamante ni moom la ñuy jëkk a àndil nag mooy comme ni ñu ko waxee woon rek li jëkk ci wàllu li nga xam ne moom la ñu war a développer yëpp maanaam wéetal yàlla moom lañ ci jiital lan mooy wéetal yàlla ak kan mooy yàlla ak i tamit kan mooy yonent bi waaw bu ko defee ñu xam ne yàlla nag mooy sunu boroom te moom rek moo di buur nguuram gi tamit digaale ko ak kenn lu ko neex tamit mu am lu ko neexul du am kenn du ko dimbali ci dara lu am moo ko amal lu ñàkki tamit moo ko ñàkkal du diisoo ak kenn du tàggu kenn ci coobaram rek lay jëfe yi tamit ci loo gis lu ne ak ci kàttanuk boppam ak ci xam-xamu boppam rek la koy defee ak sañ-sañu boppam tamit yàlla mooy koo xamante ni aajowul jëm ci kenn te kenn ku ne aajo nga jëm ci moom te mu ngi dund goo xam ne tàmbalewul fenn te yemul fenn tamit dina dégg dina gis te dina waxe tamit waaye yooyu yëpp tamit niroolewu ko ak daray mbindeef daraam daal maanaam niroowul ak daray mbindeef te lépp loo xamante ni nit mën na koo xalaat ci am xelam wala mu melal ko ci am xelam wala ci aw lamiñam daray suñu borom niroowul ak loola suñ borom mooy koo xamante ni tamit jurul kenn te kenn juru ko kenn du mbokkam tamit ku nekk tamit ab jaamam nga wax nañ ne lu waay baax as njaamam nga rek yàlla mooy koo xam ne xam na lu ne umpalewul dara teewe na lu ne te wutewul dara yi tamit lu waay weet mi ngi fi yow te loo defi tamit gis na ko xam na ko bind na ko te du ko fàtte te dina la ko fay incha allahu loo waxit noonu lu aw nit bari ak seeni coow kenn ku nekk xam na la nekk ci am xelam te kenn ku nekk di nga mës a wéet ba defe ne sax maanaam yow rek maanaam yow yaay nit di nga mës a wéet ba defe ne maanaam yow rek la bind moonu amal tamit ba nu amagul moo nuy dundal bi nu amee te di nu wërsëgal moo nuy rey moo nuy dekkal ci lu dul sikk tamit ginnaaw bu mu nu dekkale itam dina nu dajale ci benn bés ci benn barab ëllëg incha allah dinu woo kenn par kenn dinañu dajale tamit ci benn bés ci benn barab ëllëg dinu woo kenn par kenn ku ne mu seet li nga daan def bu dee lu baax mu fay la ko ajana ka tabi ca te dootoo ca génn mukk bu dee lu bon mu fay ko sawara mu tabi ca te dootu ca génn mukk te kenn du ko mën a faj tamit kenn ku ne boobaa sa bopp rek ngay tal muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nag mooy jaamu bi yàlla boo xamante ne nii ndawul yàlla loo xamante ne nii tamit moo ko yónni ci mbindeef yi lu mu waxi tamit yàllaa ko wax loo lu mu def moo ko def loo loolu nag dañu wax ne képp ku ci weddi dara lu tuuti rek ab yéefar la ku ci wàññi dara lu tuuti tamit wala mu yokk ko ci ab saay-saay la bu bon te bu ko tuubul ba dee sawara la jëm li mu ko yónni ci mbindeef yi nag moo di nanu ko jaamu li nu koy jaamoo itam li ci gën a far moo di julli juróom moo ci gën a far julli juróom nag bokk na ci li nga xam ne moom moo koy tax a baaxi tamit ak laab gu mat goo xamante ni nit ki dina ko am ci yaramam ak ci ay sëram ak ci barab bi muy taxaw di julli laab nag dafa bëri ay xeet waaye comme dañuy door tàmbali rek moo tax waaye dinañ ci andi benn par benn incha allah li ci gën a far nag ci laab moo di sangu farata ci koo xam ne war na ko kon xam naa incha allah balaa vocal yi gën a gudd incha allah bu ko yàlla dogalaatee rek incha allah bu ñuy ñëwaat incha allah dinañu andi ay kàddu yoo xamante ni dafa jëm ci wàllu sangu farata sangu set ak nan lañ koy defee ak kan la war tamit jërë ngeen jëf